asalaamaaleykum mbokk yi amaan nañ mbégte lool dikkaat yéen ci xibaaru météo yi weekend bi kat ñu ngi doon xaar ay taw yi daanaka am na gox goxaan yu bëri amoon nañ fa ay taw mais diggante Ndakaaru ak Thiès daanaka taw yu bëriwul fa noonu mais nag am nañ ay taw yu xaw a takku surtout ci côté Tambacounda ba côté Kaolack Kaffrine foofu ay quantité yu am solo am nañ ko li gën a fees nag ci xibaaru météo yi mooy situation bi favorable na ci côté sud bi maanaam côté Casamance bi tàngaay bi nag am na lool surtout ci bët gànnaar réew mi diggante Podor Dagana ak Matam foofu nañ fa am ñeent fukki degré ak lu tegal ñu xool nataalu niir yi ci Afrique sowu jant nu muy demee ay niir yi ba nga xoolee wàññeeku na parce que guusaay bi naam mi ngi fi mais wàññeeku na bu baax ci réew mi guusaay bi ñu ngi koy am ci biir Saalum réew mi diggante Kédougou Ziguinchor mën a wàlli dudd ci biir géej gi ci kaw nag na am guusaay mais boo xoolee ngelawul guusaay bi xaw naa wàññeeku ab tuuti ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg li ñuy xaar nañu xaar ay taw yi ñu ngi koy xaar ci côté Casamance bi ñu ngi commencé ci côté Kédougou bi foofu na am ñaar fukki degré ak ñett ci guddi gi ñu ngi fay xaar ay taw yooyu ñu ngi koy xaar ci côté Kolda Sédhiou ba Ziguinchor bët Saalum bi tamit côté Kaolack ak Nioro foofu mën nañ fa am ay taw asamaan su lëndëm nag ay niis yoo xam pareen say mu am ay wis diggante Mbour côté Kaolack Kaffrine ba côté Diourbel Dakar tamit ak guddi gi dina niis lool niir yi na takku bu baax ci guddi gi asamaan si nag na xaw a leer tuuti ci côté Thiès côté Louga bu ñu demee ba ci côté Ndar tamit asamaan si na fa xaw a leer tuuti asamaan si tamit na ko net leer Linguère Podor ba côté Matam ak tàngaay boo xam ne fës na lool Matam ci guddi gi na am ñaar fukki degré ak juróom-ñett Matam kat dina tàng Ndakaaru na am ñaar fukki degré juróom-ñett Ndakaaru tamit na tàng ci guddi gi parce que boo leen xoolee Matam ak Ndakaaru ñoo yem ak tàngaay ci guddi gi bët Saalum bi nag foofu na xaw a féex tuuti parce que ñaar fukki degré juróom la ñuy am ci guddi gi ñaar fukki degré juróom-ñaar ñu am ko fële ca Kaolack ñaar fukki degré juróom-ñaar ñu am ko ci gox goxaan yu bëri bu ñu demee ba ci talaata bi nag ñu xool lu muy tëddee ay taw ñu ngi koy xaar mais ñu ngi koy xaar ci bët Saalum réew mi ñu ngi ko xaar ci côté Kédougou côté Casamance bi nañ fa xaar ay taw tekkaaral nag nañ ko am ci digg réew mi ak bët gànnaar réew mi bu baax parce que na am asamaan soo xam ni na fenk bu baax côté Ndakaaru na xaw a feex tuuti parce que na am fanweeri degré ak ñett ci bëccëg bi mooy xaw a tane di tuuti parce que Mbuur na am fanweeri degré ak ñaar fanweeri degré ak juróom-ñeent ñu am ko Linguère boo la xoolee lu ñuy gën a avancé ci biir suuf si rek tàngaay bi di yokk bu ñu demee ba ci côté Fouta bi foofu mooy gën a tàng parce que nañu am ñeent fukki degré ak ñeent benn ci fële ca Matam ñu am ñeent fukki degré fële ca Podor boo la xoolee xaw nañ ko gëj a am parce que temps yi taw yi moo taxoon température bi wàññeeku mais xam am na ab tekkaaral tuuti ci digg réew mi ak côté bët gànnaar réew mi tàngaay yu xaw naa yokk tuuti bu ñu demee ba ci penku bi nag na am fanweeri degré ak juróom-ñett fële ci Bakel fanweeri degré ak juróom-ñaar ñu am ko Tambacounda fanweeri degré ak juróom-benn ñu am ko fële ci Kédougou ak ay taw yoo xam ñu ngi fay xaar donc mbokk yi bu ñu ko tënkee météo artu woon na leen ci samedi bi ak dimanche bi ni xaar ay taw yooyu teew na naam ci digg réew mi ak peut-être penku réew mi mais Dakar daanaka taw fa lu bëri mais ba tey ñu ngi doon suivre situation bi ak yéen tool àndoon na ngelaw loo xam ne takku la ci géej gi mais loolu commencé naa dal tuuti ñu nga xaar ay taw na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ci bët Saalum réew mi ak asamaan soo xam ne dina féex ci bët gànnaar réew mi ak tàngaay yoo xam ne dina fees loolu donc mbokk yi ci ab tënk loolu la ñu amoon leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam